أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبي الكريم سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته واسترشد برشده إلى يوم الدين يا أهل الدار الأرحام assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen waa kër gi maa ngi leen di nuyu lu bari lool di leen siyaara di leen ñaanal yàlla di sàkku ci yéen ñaan ànd ak yéen ci seen tafsirul Quran seen mbokk Mor Binta Mbub bii mooy juróomeelu bind ci sootul Anfal. ginnaaw suñu subhaanahu wa taala dafa wax lool mu wax ni bu ñu jengee jëm ci jàmmoo juboo yow ku la ni maa nan juboo doo ko ni duma juboo da nga leen koy nangul te wàkkil sa bopp yàlla subhaanahu wa taala wàkkilu ci yàlla ndax nit ñi da nga leen di nangul li nga xam ne moom lañ la won muy seen saayir waaye seen baatin nga bàyyi ko yàlla subhaanahu wa taala waaye ñooñu ñu doy waar lañu wala rek ñooñu yàlla doon wax buñ defee moola asar ci bind bi passé ñu ni muhammadun abayna wa diinuhu xalayna wa amruhu asayna muhammad de bañ nañu ko bañ nañu diine lànk na ndigalam jullit yi ñu ngi ko tudde muhammadan waaye noonu mu sàmm man lañ ko tudde muhammadan mooy ku ñu sant waaye noonu dañ koy tudde mu sàmm man ñooñu nag ku ci tuub ngir ñàkk pexe da ngay dana dem ba yàgg nga wor waaw ndax yatu noonu du réer waaw da koy làq rek bu jekkadee waaye saa bu jekkoo rek daal di koy génnewaat yàlla ni juboo gi bu fekkee lii lañ ci namoon nag waaye ñu yuri doon dem dañoo namaan yax daxoo ko ñu wor la fe naas ba kanaka aji doy la laahu yàlla wala si mooy kan ay dëkk moo la dëgëral bi nasrihi ci ndimbalam wal mu'minina ak ci jullit yi ànd ak yow waala fa mu tàppe bay na xulóobim seen diggante xol lool de lu jaaxal ñi nga xam ni gëmuñu yàlla la xoli jullit ni mu bennoo ndax jullit bu dëkk ca Asie ca Inde jullit ba nga xam ni ca gën jaa sore àdduna la dëkk yow nga dëkk fii ci Afrique bis bu egsee sa kër di jullit da ngay daal di sa xol ak xolam day daal di bennoo nga am kóolute fanaanal ko sa kër waaye ñi nga xam ni yeneen diine yi amul kenn koo ci xam ni sax gàndana fa guddi nga am xelum mu dalum fanaanal ko sa kër danga ko yët kay chef de quartier ba wala nga yóbbu ko hôtel waaye doo ko fanaanoo kon bennoo gi nga xam ne waxda bi nekk ci diggante xoli jullit yi jaaxal na ñi nga xam ni gëmuñu yàlla ni Muhammad lawaan faxta doon te dépensé nga boo dundale woon maa fi laata li ne ci suuf lépp jameen boole seen maalaf te doo mën a tàppee doo mën a boole bay na xuloo bi seen diggante xol walakin allah waaye yàlla alafa moo tàppe moo boole baynahum diggante xoli jullit yi innoo naka moom luy mbir tamit asisun ku tedd ku sañ ku not la ki mun aji xarañ la yaa ayyuhan nabiyu yow yonent bi asbuka na la doy rek allahu yàlla wa mani tabaaka ak ñi la topp mi moom ci way gëm ñi jullit day wettali ko yàlla jullit day wettali ko jullit yi jullit day wettali ko kàddu yàlla jullit warta ragal wéetaay de ndax wéetuloo foo toll rek ci xalaat yàlla subhanahu wa taala ak jàng alxuraan ak sikar kon foo nekk daa mel ni ñëpp nga fa kon jullit moom du weet waaye boo ragalee wéetaay rek ñi jóge fi yow day waral ragal googu yóbbu la ci naafiq yaa ayyuhan nabi yow yonent bi xaridil mu'minina ñaaxal jullit yi encouragé leen alal xitaal ci xeex in yàkku ndem nekk na minkum ci yéen isroona ñaar fukk saabiroona yu muñ
ñaar fukki jullit fu ñu nekk muñ yaxli boo daañu not daañu mañ a gañe mi atay ni ñaari téeméer ci yéefar yi wen tàkku ndem nekk na min kum ci yéen jullit yi mi atay ni mi atan téeméeri jullit yaxli boo daañu not alfan junni mina la sina kafaroo ci gaa yi xam weddi nañ xam nga kon loolu mooy firnde ñetti téeméer fukk ak ñett ca Badar gañe junni rey ci ñoom juróom-ñaar fukk yeew ci ñoom juróom-ñaar fukk bi anam soobu naka ñoo xaw nit lañ loo xam ne yaay xaw na duñu yëg duñu amuk dégg boo gisee jihaatkat yu jëkkee lu seen mbooloo néew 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 dañuy gañe waaw jullit day gañe xeex fu mu toll ndax ñaara ko tax di xeex bëgg kàddu yàlla gi kawe wala bu dee ci jihaat ja dem àjjana yéefar lu mbooloom bari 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 day xeex pour am résultat ndax li ko tax di xeex mooy am àdduna wala gañe bu fekkee ni wóor na ko ne nag moom mii kat daañu ko gañe day daal di daw ndax fasul yéenee dee ca bu ca dee rek da ko bett alaana léegi nag ginnaaw dañu woon ñaar fukk ci yéen dana gañe waaw dana gañe ñaar téeméer gañe junni alaana léegi nag xafafa woyefal na allahu yàlla ankum ci yéen waalima xam na ne moom yàlla na fikum naka nekk na ci yéen dox fon ak fulu léegi bari ngeen fen tàkkun ndem nekk na min kum ci yéen maatun téeméer yoo xam ne saabirat yu muñ lañu yaxli boo daañu not maatay ni ñaari téeméeri yéefar wen yàkkun ndem nekk na min kum ci yéen alfun junni yaxli bu daañu not alfay ni ñaari junni bismillahi ci ndigalal yàlla na melam wallahu buur yàlla maa saabiri mi nga ànd ak way muñ ñi nañuy bàyyi xel lool toujours di dimbandikoo muñ ndax maiyatullahi àndaale ak yàlla képp ku ko bëgg seet loolu fi mu wax ci alxuraan yàlla nee na fii maa saabiri ànd nag way muñ ñi am na foo xam nee na maal mu tàq ànd nag way ragal ñu yàlla am na foo xam dañu maal muhsin ñi na ànd nag way rafet ñu yàlla am na foo xam dañu maa mooy ñu ànd nag way gëm ña kon boo xamee dangaa bëgg maiyatullah àndaale ak yàlla loo dugg yàlla ànd ak yow da ngay fexe doon bokk ci ñi muñ fexe bokk ci ñi nga xam dañuy rafetal fexe bokk ci ñi ragal yàlla fexe bokk ci ñi gëm yàlla ndax mag bu la nee am na melokaan woo xam ni boo ko dikkee kat mu sol sambu bu nu ànd loola mat naa xool kon nañ bàyyi xel loola maakaana nekkul li nabi ñeel yonent bi an yakkoona mu nekk loo ñee ko asra ay jar-jar ata yusxina mbete mu faagaagale baril rey ga fil ardi ci suuf si loolu nag mooy juróom ñaar fukk yi ñu jàppoon ca Badar bañ leen jàppee ca Badar indi leen Baay Abbas te la woon ak ki nga xam ne mooy Aqil te la woon Abbas ko yoroon waaw doomi Abdul Mutalib doomi Abi Talib ñooñu ñëpp ñu bari ci yéefar yi ñu ngi fanaane jooy ci gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi daal di xëy ne leen waa lu ngeen wax yéen saaba yi ci ñii ndax kat ñooy ñi ñu jàpp ñu daal di commencé Abubakar Sadiq joxe xalaat ni kenn lañ bàyyi lu dul mu joxe ak njot ñu laaj Seydina Omar ibn Xataab Seydina Omar Xataab ni ko sow nit lañu ñooy ñi nga xam ne itam ñoo la génne ñoom ñëpp nañu leen rey Talatu ibnu Ubaydillah ni nañu leen tàbbal ci aw xur wu bari wu matt yeew leen buñ leen yeewee ba duñ mën a génn ñu taal xur wa ñoom ñëpp ñu lakk ba dee waaw sallallahu alayhi wa sallam nag bi Omar waxee lii moom Abubakar wax lii Talatu wax lii Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam waxe Abubakar la wax àndal waaye yàlla wàcce aay bii nag yedd leen ndeysaan ba nga xamee loolu
yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na daal yàlla dana nooyal xolu aw gaay ba mu gën a nooy leen daal ni yow Abubakar Siddiq sa xol yaa ngi nuyu nuru yonent yàlla Ibrahima ndax yonent yàlla Ibrahima dañu woon yow yàlla daal ñii daal dañoo nekk ñoo xam ni boo leen baale yow yàlla say jaam lañu bu fekkee na nga leen di mbugal itam nga xam ne say jaam lañu waaye nag nga baal leen wa man tabi'ani fa innahu minni wa man asaani fa innaka ghafuurun rahiim koo xam ne topp na ma daal man Ibrahima mi ngi bokk ci man waaw koo xam ne mooy na ma nag yow borom njéggal nga kon koo nga nurub xol waaye Omar yow yaa ngi nuru yonent yàlla nooyin mi nga xam ni suñu borom tabaaraka wa taala la ni woon ni ko daal rey leen ñoom ñépp waaw laa tasa ala ardi minal kaafiriina dayyaara bul bàyyi kenn ci ñoom kuy wàcc këram na nga rey ñépp yow yàlla na nga leen mbugal te tàbbal leen safara waaw ci ëllëg sa nag njotu googu nga xam ni moom la jëloon fekk na nag njot gi sax daganal na kenn ku ci nekk ku bëgg ñu bàyyil daana nga joxe 20 ugiya wala nga jàngal fukki xale ci doomi jullit yi ba ñu mën a liir waaw waaye ku mel ni Abbas moom dañ koy taxe dañ koy doublé ndax moom li ñuy jël ci moom ak li ñuy jël ci Aqil bi nga xam ne moo ko yaroon boo ko totalee dafay ak la ñu jëloon ci moom boo ko totalee day nekk 100 ugiya ak 20 mu ni yonent bi xanaa nag maa bëgg a bàyyi ma yalwaan feek may dee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko ana or bi nga xam ni yaa ngi ko joxoon Umul Fadli ba ngay génne Badar ne ko damay dem ci xare wóorul lii yaa ko moom lii Abdullahi lii Ubaydillah bu ma faatoo ci xare bi te mu bokkoon na ci fukk yi nga xam ne ñoo garanté xeex bi bu ñu demee ci lu ñu xiif lu ñu soxla mu faj Abbas yonent ñu ko déedéet loo xam ne danga koo génne woon ngir di ko dimbalee kéefër ci sunu kaw bu ñu ko jëlee kenn du ko bàyyi yow daal yaa sa mbokk yi sa ñaar ñii 100 ugiya ak 20 ngeen di joxe moo ni koy Muhammad kan moo la xamal loolu ndax ba may wax loolu ca Màkka di waaj di génn ci xare bi maa ngi ko def fi jëw fi lay ci xaaju guddi la kenn gisuma ko dul yàlla mu ni ko yàlla moomee moo ma ko wax mu ni ko loolu laa ëppale woon ndekete kon yow yàlla la yónni da ngay déyaale yàlla ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah foofu la Abbas tuube ndeysaan ci firnde yooyu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax moo tax Seydina Omar bi nga xamee ni fekk na yonent bi jooy mu ni Muhammad looy jooy yaag sa saaw ya Abubakar dama leen koy laaj bu fekkee ni wax ngeen ma ko mu fekk mu jar luy jooy ay jooy ma jooy bu dul looloot bu ma jaralul jooyit ma jooy leen ndax ku fekk sa yonent ak ñi nga xam ni mooy sa àndandoo ab xaritam di jooy nga jooy leen mu ni ko li ma gaaral sama saaba yi ci jàpp ak njot ci ñoom ndax gis-gisu yéefar yi gis ni ñoom man mii kat alal moo ma tax a jóg donte dagaral na ma jàpp njot loole lay jooy loolu mooy aay bi gis nga Omar bari na kon la mu waxoon rek moom nañu leen rey ñoom ñëpp tabarakallahu yonent bi ànd ak Abubakar loolu la yàlla yedde li nga xam ni mooy jullit yi kon dafa teel moo tax yàlla ni maakaar nekkul yellu li nabi an yakkoona mu nekk loo ñëw ko asra ay jar-jar
di ami jaam atta yusxira mbete ñu ñagasalee wala faagaagalee fil ardi ci suuf si bari rey ga lool turi doona da ngeen na mu arada duniya pañetum àdduna dafay mel ni kon jàpp ngeen jàpp ak njot di laaj ak njot ci njaal beenu xare bi kon alal moo leen tax a jóg walaaw yàlla yuri dina ma àllaaxira laaxira walaa bur yàlla asisun ku tedd laa kibir aja xarañ la law laa kitaabu doon kon ak téere bi nga xam ne minallaahi mi ngi tukkoo ci yàlla sabaxa jiitu na yàlla daganal jël ak njot bu du woon lool la masakum kon mu laal leen fi ma axasum ci li ngeen jàpp li ngeen jël asaabi nu buggal asimin gu mag fokk loo lekk leen mi ma xanimtum ci lépp lu ngeen màng alaalan mbir mu nekk day ji dagan tay ba day ji tay lépp lu ngeen lokkee ci yéefare nag dagan na leen ngeen lekk ko waaye fekk na nag yàlla daganal ko muy lu ñuy lekk waaw wattaqulaa ragal leen yàlla inna allah nag yàlla xafur njëggalaa kon la rahimun aji yërëm la waaw rahimun aji yërëm la moom yàlla yaa ayyuhan nabi yow yonente xul waxal liman fi aydikum ñeel ñi nekk seen loxo min asra ci ay jar-jar in yaalam dem xam na allahu yàlla fi qulubikum ci seeni xol xayran aw yu yuutikum dee leen jox xayran lu gën mi ma oxisa ci lañu jële minkum ci yéen waaw waaye axfir dana jéggalit làkkum ñeel leen wallah bur yàlla xafoorun jéggalaa kon rahima aji yërëm la xoolal abbas daa di wax ne aaya bii de mooy dëgg ndax bi ma gëmee yàlla subhanahu wa taala nekk ci xare bi ànd ak yonent bi li ñu jëloon ci man ci ak njotu yàlla jox na ma léegi 2 fukki jaam yoo xam ne kenn ku nekk dana ma indil ci li may liggéeyal lu ëpp 2 fukki dinaar nee na ci at mi gis nga ko kon aaya bi dëggal ak topp gis nga bi mu xisee gëm dafa daal di nekk koo xam dafa takku rek nekk bras droit yonent yàlla Muhammad bu Muhammad soxlaa bu Abbas yëkkatee baatam rek yaa ayyuhal muminuun wala yaa ayyuhan naas allumu ila rasulillah bu ko ma saa wax fa baatam di yegg ca nga gis ni moom Abdallah ñu doogoo genn géeñ waaye bi mu xamee ni kii mooy yonent bi ba tuub suñu borom defal na ko kàddoom fa muy egg bu wootee la yonent bi dana raw li nga xam ni mooy sorek dégguk rajo du suwalt ubbu haut-parleur wen yuri doon dem dañu na mën a xiyaanataka wor la faxat xaanoo waroon nañu laax yàlla min xablu cëg-cëg fa am kana mu jàpp ndal rey ga minum ci ñoom wallahu bur yàlla ak kii alimun xamaakon la ki maa ji xarañ inna la siina amanu ko gaa yi gëm waajaroo ñu gàddaay wa jaadoo ñu jiyaat bi am waalim seen alal waan fasi seen bopp fi sabilillahi ci yoonu yàlla wala siina aawo ak ñi leen tàppoo mooy waa madina wa nasaru ñu dimbali leen ulaayka yooyu gaay baadum leen ci ñoom awliyaaw baad ñooy way méngoo leen ñoom ñoo amanteel kilifteel wala si na amono gaa yi gëm wala mu yaa jëru ca gàddaaw yu ñu nag nekk ca màkka maa lakum dédd leen ñeel min wilaayatim ci seen kilifteel min sa in ci dara ata yu ajëro mbéta ñu gàddaayee ndax gàddaay moo doon wéral ngëm winistan sarokum dem sàkku nañ ci yéen ndimmal nag ñoom ña nekk màkka ci jotu ñoo gàddaay fi diini faaleku moo war leen na su dimbali leen ilaa ala qawmin dara dañu leen a woo ci kaw nit ñoo xam ne baynakum nekk na seen diggante bu baynahum ak ci seen diggante ñoom misaaxoon kolere buñ leen woo nag ci ñu ba ngeen dimbali leen ci kaw ñu ngeen fasanteel kolere du ngeen leen dimbali waaye buñ leen woo ci yéefar yu leen di attaqué nag ngeen dimbali leen wallaahu bur yàlla bi ma taamaloon li ngeen jëf ba su aj gis la wala si ne kafaroo gaa yi weddi baadum leen ci ñoom awliyaaw baat ñoom itam ñooy kilifa leen ci ñoom illa tafaloo bu ngeen ko deful maanaam jullit kilifteelam mu sequ jullit yéefar itam noonu waaye jullit bañu fab pas-pasu kilifteelam jox ko li nga xam ne mooy yéefar
bu ngeen ko deful tàkkun daa nekk fitnatun am nattu bilaa di ci suuf wa fasaadu ak yàqu kabirun gu mag wala sina amono gaa yi gëm wa ajaro ñu gàddaay wa jaadoo ñu jaar fi sabilillahi ci yoonu yàlla wala sina aawa ak gaa yi leen tàpp wana soro ñu dimbali leen ulaayka yooyu gaa umul moominu ñooy gëm ñu àqan lu dëgg waaw moo tax boo ko des seet boo ko càmbaree ak nii nga xamee ni nii la julliti jamono seetaane l'Israël kon nga xam ni nit yi ay jullit fi mu ne néew na ni ñu seetaane Israël ñuy lor rek Palestine jullit yi kon nga xam ni fi mu ne nii ay jullit néew na lool lawum ñeel ne maxfiratun njëggal waaw maxfiratun njëggal wari sun ak wër sa karimu mu tedd wala sina amano gaa yi gëm walam wala sina amano gaa yi xam gëm nañu min baadu ca ginnaaw ba waajoro ñu gàddaay wa jaadoo ñu jaat maa ko ànd ak yéen xoolaay ko yooyu gaay min kum ñi ngi bokk ci yéen wóolu arham borom mbokk gi nag baadum leen ci awla moo gën a yey bi baadin ci leen fi kitaabillahi ci téer yàlla bi maanaam ba nga xamee lislaam dëgëragul ñu gàddaay nekk Medinatu Munawwar seeni mbokk nekk Màkka seen war a doonante ci alal waaye gàddaay mooy wéral pas-pasu lislaam yàlla ni kon du ñu doonante ci mbokk waaye ñu doonante léegi ci diine moo waraloon yonent bi mu demee Medina waa xaasa wal hijri wala ansaari fil aqabaat yonent bi di seexale waa muhaajiroon ñi gàddaay ak waa ansaar kenn ku nekk mun diwee sa mbokk yéene doonante ba mu toll Salman Faris amul kum ko seexaleel yonent bi ne Salman minna wa nahnu minhu Salman mi ngi bokk ci man waaw léegi nag bi ñu demee ba jullit yi nekk ci lislaam seeni mbokk fekk leen ci lislaam ba mu ko defee nag ñu daal delloon doonante léegi ci wàllu mbokk inna allaha naka buur yàlla bi kulli seen mépp mbir mu mën a doon rek moom yàlla alimul xamaa kon la moom yàlla moo tax mu doon doxalee noonu doona bi ndax jullit bu doonante wala jullit rek xanaa alalam dana dem ba egg ci loxol yéefar yi mu nekk force ci ñoom mu nekk loo xam boo lëgee day lor jullit yi yàlla daal xam asa bayaanu linaas wadan wa moysatun lil muttaqin sadaqa allahu al asim wa balaqa rasuluhu nabiyul mustafa al karim